mbokk yi Sonko fii la nekk muy saafante ak roi bi sur la scène de l'aérobie international ci kanam tuuti rek dinaa ci ñëw. Boy bu bees bi bu suy yow léegi lañ ko créé gars dañuy improviser lu ne ndeysaan maximum de partage, maximum de like. On est aussi sur la scène de l'international Nairobi. Et le message est clair. Oussouye ñoom bii nii made in Oussouye aji leen fàttali ñoo ngi Kaasa. Fii neex na fii yanj na foo sànni matt bu tàkk soo ko jar na ko gaay bu bees la made in Kaasa sombi bu bees la made in Kaasa lay ga loxo yi nee na loxo yi naaj bi tàng na Ziguinchor mais gars dañ bay
Sinta mu coora fi amul bàyyi léegi li may fecc kaasa li ngeen moom ngeen di gis nii fecc kaasa moom lay def nii li may fecc kaasa gars yi sur la scène de l'international laay wëgg bee bu muy def ne mooy bu buluf bi C'était l'aérobie national. Vitaluna, Vinerna, Viangina, mais on va là. C'est de Mahawat direct. C'est sur la scène de l'indignation. Eh merde! Vamos, no polul.